8h08 toutes nos excuses pour ces quelques minutes de retard indépendamment de notre volonté. J'espère que passé ngeen week-end bu neex. Nous sommes le lundi 3 juin 2024 mbokk yi xarit yi di leen gërëm beneen yoon ci seen àndandoo ak ñun saa su ne ci seen matinale d'information Brise Matinale. C'est à nous de taper chez vous, à vous de vous réveiller, à nous aussi de vous sortir du lit tout à fait en douceur. ñu am mbégte saa su ne di leen gunge ci jotaay wu nu mel di jégalu bu baax ci problème bi ñu am jëmale ci wàllum connectivité bi nga xam ne dal nañu léegi pour ñi nga xam ne que ñu ngi doon suivre via YouTube ak Facebook bu Jafla FM di leen ci jégalu bu baax léegi désagrément boobu la daan ko régler 8h09 mooy doog a jot ñu baaxee leen lees jotoon xew ci réew mi nu ñu koy fàttalikoo bés bu yàlla sàkk. ñu ngi fàttaliku ñetti fan ci weerum juin atum 1930 mooy génnuk àdduna Cheikh Ibrahima Fall ñu gën ko xam ci Babul Mouridine moom mi nga xam ne itam dogoon na lool Serigne Touba Mbacké mu ngi gënoon àdduna bés ni tey ginnaaw ba mu daan am juróom-ñaar fukki at ak ñeent ci Diourbel. ñetti fan ci weerum juin atum 2020 ñu ngi fàttaliku ne manifestation yu tar dekkee woon fii ci Kaolack jàpp ci yeneen i région law jaaree Touba ba sax RFM bu Mbacké ñu daal di koy attaqué dem nuyu ji diwaanu Ndakaaru. la ko waraloon mooy couvre-feu bi nga xam ni que gouvernement bu Sénégal décrété woon na ko ñenn ñi nag dem ba daal lortu ci ba lu tolloog juróom-ñaari fukki nit ak ñett ñu daal di leen ci teg loxo ci mboolem commissariat yi nekkee ci Sénégal. bés ni tey ñu ngi koy fàttaliku leneen lu ñuy fàttaliku bés ni tey ci ñett fan ci weerum juin atum 2021 Baye Modou Fall ñu gën koo xam ci alias Boy Djiné ginnaaw nag ba mu rëccee ca kaso ba mu nekkoon ci Cap Manuel gendarmerie bu Missira ñoo ko tegoon loxo ci ab T-Max bu ko xam ne moom la waroon bëggoon ca jaaree dugg Gambie ngir rëcc ñetti fan ci weerum juin atum 2017 ñu ngi fàttaliku attentat bi nga xam ne dekk woon na ci Royaume-Uni ca Londres jàpp leen ne attentat googule jur na juróom-ñaari nit ñàkk ci seen bakkan juróom fukki nit am ci ay gaañu yu métti attentat gu ni mel nag taxoon na gouvernement ba jaar cay jaaree décrété li nga xam ni que moom mooy deuil national. ñetti fan ci weerum juin mooy bés bi nga xam ne nag moom la ñu jagleel bicyclette pour ñu ko xamul mooy wala pédale. waa ONU ñoom ñoo ko taxawaloon ci atum 2018 bés ni tey ñu koy fàttaliku ñetti fan ci weerum juin atum 2016 ñu ngi fàttaliku génnuk àdduna Mouhamed Ali di ab boxukat yoo xam ne kurpeñ yooyu di jib champion nag du monde la ci waaye tamit am na ci médaille boo xam ni que mu ngi ko jëlee ci wàllum médaille olympique. bés ni tey ñu koy fàttaliku leneen lu ñuy fàttaliku bés ni tey ci weer ñett fan ci weerum juin atum 1818 mooy ganesik àdduna gouverneur Louis Faidherbe xam naa sama bàyyi xam nañ ko moo nekkoon ancien gouverneur colonial français fii ci Sénégal nekkoon fi tam ku fi proposé góor ñi ak jigéen ñi foofu ñuy lëkkaloo bu ko defee itam ñu am ay métis sénégalo-africaine. bés si tey ñu koy fàttaliku tey jii bërëbu tasukaay xabaar yi gën ngaa bëri xëy na dunu xibaar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko génn nañu bale réew mi ci gaaw gi waaye tamit Ousmane Sonko jaare ci jël micro bi daal di xam ne daal ginnaaw bu nu bale réew mi ba noppi danañu bale li nga xam ne moo jëm ci justice bi te ay bés yi di ñëw Sénégalais yi dinañ ci xam dara justice boobule. tey jii la war a àddu ci mbiram Bah Diakhaté ak Imam Ndaw Doro Gueye tamit mbirum justice ak kooku ko porté woon plainte Doro Gueye gën woogoon na génnew xaalis jox ko waaye daal juge bi moom moo lànk ndeke am na leneen lu ca laxasu. Doudou Wade bu parti démocratique sénégalais nee na Ousmane Sonko rikk waaye xamal ne Diomaye mooy sa kilifa. Air Sénégal tuddatul Air Sénégal tardel gaañi la tudd ay ujaaj yoo xam ne bëggoon nañoo dem tàggatembe toll nañ ci 270 ci ay ujaaj tax na nag ministre bi nga xam ne moo yor wàllum jaww ji El Malick Ndiaye ak directeur bu bees bu aéroport international Blaise Diagne bu Diass génn ci daal di wax ne lépp nag Air Sénégal la waaye tamit ay bés yi di ñëw des xam daal nañuy def ak boobule kuréel 32 kilogrammes de cocaïne mooy drogue boobu ñuy fóon moom la ñu jàppati fii ci kër ay waa kawoon bale nañ gin gi neew tamit bale nañ commune Kaolack maire bi Serigne bu bale ña ak i gaayam moo tax tey ñu tànn Ndeye Diop di directrice technique mairie bu Kaolack nees mën a def ba assainissement bi yemb laata tabaski bi ak i tamit nawet gi ñu dëgmal mooy ponk bi nga xam ne des ko waxtaanee ci kanam 9h 8h13 mooy doog a jot waxtaan wi ñu ngi ci ak doomi Jolof Dame Ndaw salaamaaleykum. maaleykum salaam Babacar maa ngi lay fay di lay jox sa wàccuwaay te nuyu ñi nga xam ne ñëpp suñu kàddu yegg na ci ñoom ñu ngi leen jox baatoo salaamaaleykum tey ñaan yàlla jàmm ji nga xam ne wala ñu xëyee yàlla nañ ko yendoo te fanaanoo ko di ziar bu baax kilifa diine yi di ñaan suñu borom yokk seenu leer mais guddal seen fan rawatina fi nga xam ne tey fi la ñu àddoo di lew nañu seen jiital ci ziar bi xalifa bi Papa Cheikh Tidiane Mohamed Niass
teg ci imaamul akbar imaam Arabi Niass ak mboolem kilifa yi nga xam ne yëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi tey ñaan yàlla ñi nga xam ne mooy ñu jiitu suñu borom yërëm leen xaaral leen aljana firdawsi ñi nga xam ne dañu tawat nekk ci lal hôpital yi ñu ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp may leen wér ba ñu génn dellu ci la ñu nekkoon waaye duñ fàtte benn yoon ñi nga xam ne it ñoom la caabi féetee ginnaaw te nga xam ne fa ñu nekk jomul kenn saa su ne buñ toogee fi suñu xel nekk ci ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax nuyu mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy topp ci li nga xam ne moo nekk suñu application ak suñuy fréquence ñu ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel nuyu suñu kan gi nga xam ne tamit la ñu war seqam jotaay bi soxna Ndeye Diop. aywa ñu baral ci ak yéenekaay bi di li quotidien jéen baax na foofu tàmbaleeg le quotidien di yéenekaay bu Madiambal Diagne bi xëy na duñu wax FMI dig-digam ak Sénégal lu jëm ci wàllum programme 2023 jàpp 2026 faw ñu xoolaat ko. Babacar FMI de yaakaar naa ne mooy li nga xam ne moom mooy liggéey li jëm ci wàllu koppar digganteem ak réew mi kon su nekkee ne am na loo xam ne war nañ ko saytu waaye loo gis rek day su ko waxtaanee te lépp lu ñu war a waxtaanee lu ñu war a saytu lay doon ba kenn ku ci ne aussi gis ci sa bopp ci li nga xam ne moom nga séq ak moom. Libération yéen kay xëy duñu wax délinquance fiscale boo xam ne Cour des comptes moom moo ko wax ci ab rapport boo xam ne tukkee na ci 2015 jàpp 2018 paiement collectif lii nag ci ministère de la ministère de la santé la am na ci gaañoo xam ne daal xaalis ba dañ kaa ndar gaajoo teeku. Babacar Cour des comptes de lañ ko dénk bokk na ci li nga xam ne mooy saytu mboolem kilifa yi nga xam ne dina dénk ay ndombal tànk ci réew mi alal yi ñu leen jox naka lañ ko doon gérer gestion bi nu mu doon doxee loolu lépp nag bu nekkee ne am na ci ay tug yoo xam ne ñoom la cité toll ci xaalis boo xam ne bari na léegi na la ci des mooy jël loolu lépp jébbal yoon def enquête am xool lañ ko dénkoon naka la ko doon doxalee. Les Échos yéen kaay xëy duñu wax ujaaj ya tàgga tembel nañ ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass 250 la ñu toll El Malick Ndiaye moo ne day waxoon na ne bëggul dégg benn kawo jëmale ci wàllum aj gi. Babacar ujaaj ji nga xam ne de dañuy dem fële umra ji yaakaar naa ne waru ñoo tàggati ba fenn bañ départ ba war a dem ci Air Sénégal bu nga xam ne ci nga tudd dem yegg ci jàmm rek moom moo la ñu wax waaye bu retard amee rek mu indi ay gàllankoor waaye bu gàllankoor amee moom ay jafe-jafe yi. ginnaaw nag tukki nemmeeku ga mu amal ca Médina ca Bignona l'évidence yéen kaay moo nu xëy di ko nettali président Bassirou Diomaye Faye jëlaat na ay engagement yeesal kër diine yi. Babacar am na solo lool te yaakaar naa ne ñu ngi ci lancé boo xam ne doxalin boo xam ne Sénégal yi bëgg nañ di am accès ci ñoom bëgg nañ di leen déglu ñuy communiquer xam jafe-jafe yi nga xam ne mooy réew mi ginnaaw bi nga xamee ne woote woon nañu bale boobu nag dëkk yu bare bari raisonné nañ leen ca loola bu loolu nag mu solaat dàllam dox jamono ci li nga xam ne mooy këru diine te Sénégal mënu la ko yëg mukk te doo jëflante ak këru diine. Le Soleil yéene kaay xëy diñu wax occupation anarchique de l'espace public à Dakar gaa ñi léegi nag bàyyi nañu tali yi ñu ngi ci suufu pont yi foofu la ñu def seen dëkkuwaay. loolu de yaakaar naa ni Dakar moom xat na xat goo xam ne suñu bëggee bàyyi askan wi dëkk fa leen neex lal fa leen neex dafa indi jafe-jafe bu ñu leen dàqee foofu nañu bëgg a lal ci suufu pont yi loolu du continuer Dakar am na ci ay kër yoo xam ne kër location la nañ leen ba lay liberté ñu dem wuti ay location te bàyyi fi nga xam ne mooy voie publique la askan wi mën caa dox ak a dem. yéene kaay bi di Sud Quotidien xëy fësal nataalu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye yor na aw bale dippee ko set setal national. Babacar set setal national de am na solo waaye nañ fexe ba Sénégal dal am ay oto mbalit yoo xam ne dañ mën a am accès ci biir dëkk bi yëpp tey toog na mbalit yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Quotidien xëy na fësal nataaluk jëwriñ yi ak président Bassirou Diomaye Faye entorse de l'orthodoxie républicaine généraux yi ñu commencé fal nag ci ay attaché militaire secrétaire général du gouvernement numéro 2 ak attelage doon na daal lu yéenekaay bi dellu si waat. Babacar comme ni ñu ko waxee rek gouvernement bi da yaakaar naa ne li ñu di xaar ci ñoom ñëpp mooy fal ñi nga xam ne duñ fal sama xarit waaye nañ fal ñi nga xam ne liggéeykat lañ doon te buñ leen falee dañ xam li tax ñi fal leen. te yaakaar naa loolu la ñuy xaar ci régime bi nga xam ne moo fi nekk parce que bu ñu commencé tabbar léegi ci gouvernement bi gis nañ ci ay liggéeykat yoo xam ne soppeeku mu ngi commencé am loolu nag suñ ko nemmee ko gis ko ci seen taxawaay dañ leen di wax jaajëf waaye nag jaajëf du tee ñu gën a góorgóorlu te xam leen fàllu mu. L'Observateur yéene kaay Salam Diallo woykat yi moom nag nee na état Sénégal dañu am daal beneen reconnaissance bu ñu am jëmale ci woykat yi moom nag nee na bëgg na doon député woykat yi fii ci réew mi. waaw député nag li la koy may bokk na ci nga liggéey fexe sa peuple xam la fexe ba sa
peuple nga xam lan mooy seen jafe-jafe ngay taxaw leen kaasal suba ngoon waaye xëy rek jàpp na yéen kat état bu bees bi amul reconnaissance ci waykat yi ba tax nga bëgg a opposer nga bëgg a nekk candidat élection yaatu na kenn ku ci ne am nga droit dem waaye nag askan ñooy fal. Woré Sarr doonatul koo xam ne dina jàppal tànk waa parti démocratique sénégalais mu ngi ci page droit pour yéenekaay bii di enquête. Babacar chaque jour mën na la politique ay intérêt donc ñoom ñoo ko lal kenn ku ci nekk poste ba mu nekk di ca gis boppam saa boo ko yëkkatee nga mu jàpp ne xeebeel la loolu nag moo gis moom moo jàpp Woré Sarr ginnaaw bi nga xam ne fa mu nekkoon ak la mu yoroon am na keneen ku ñu ko jox koo xam ne moo ko wóotu moom nag mu gis ne loolu lépp trahir moo ci am moo tax nag mu téye ay tànk téye loo xam ne moom daal mënutul bokk ci li nga xam ne mooy régime PDS. l'heure de la rupture sax la ko daal di dippee fësal nañu ba tey enquête nataalu ko président AFP ba woon di Moustapha Niass moom mi ne day nee na fi mu toll nii jot na ndaw ñi nag ñu xàllal yoon wi ñu ñëw. c'est normal parce que nag politique bu ñu bëggee bàyyi mag ñi rek bëgg koo lala aussi nekk fi démb ak bëgg démb bëgg fi nekk tey dafa indi jafe-jafe xam nga ne Woré Sarr moom nga tudd léegi ni mu yàggee ci politique kooku amatul koo xam ne dem nga ba làq sa juróom benn fukki at ak yu topp jàpp naa ne amatoo lenn loo xam ne moom nga war a regretté ci sa carrière politique nañ bàyyi xale yi aussi ñoom it am nañu wàll te am nañu xam-xam. yéenekaay bi di lii quotidien le pouvoir recule ginnaaw nag ba nu convoqué ay journalistes Durpub bu Tribune Durpub bu le quotidien bàyyi leen ñoon ñu dellu siwaat seen kër waaye ñu ngi leen di may gët. Babacar loolu de c'est normal journaliste aussi dañ naan liggéeyam lay def waaye du tee aussi it information bépp muy mënti joxe mu gëstu ko waaye journaliste buy ne sur le terrain di liggéey mooy juum ci ay kaddu en tout cas daal li nga xam ne dañ ko doon bañal njiitu réew mi président Macky Sall ci journaliste yi nga xam ne deful ñu waru leen ñooñu daal bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko doon critiquer ñoom it bu ñu toogee tey bëgg a woolu ay journaliste lañ doon bañal Macky te duñ ko kaas doon ko défendre ñoom ñu ngi ci voie boobu. Libération Tribune yéen kay xëy fasal nataalu ko Woré Sarr Mame Diarra Fam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkee ci parti démocratique sénégalais xëy na du nettali naka daal la Woré Sarr mi quitté parti démocratique sénégalais. loolu lépp bokk na ci li nga xam ne mooy nekk poste bi nga xam ne daal moom lañu ko dénkoon la mu jàpp daal mooy lan moo tax ñu nangu ko ci ay loxoom jox ko keneen koo xam ne moom moo ko woo wuutu àddina nag 16 nag loo fa fees 16 nag boo fa toogee lu mu fees yàlla dana bis dana ñëw nga jóge fa am keneen ku la fa remplacer waaye moom Woré Sarr na mu gisee mooy daal fañ ko jëlal daal keneen kuñ fa teg bokk na ci li ko déranger fa tax mu démissionné parti bi du PDS. ñu jeexal jarul bés bi ndaxte ci Woré Sarr la wax ñu dem sunu làmb jeexal la tax ñuy dalal sunu gan une revanche par procuration diggante Lac Rose ak Jackson Junior. Babacar daan rakk daan mag dafay jafe comme daan na rakkam ñu bokk ak ndey ak bàyyi ëlbatiku di jëlaat mag ja su ko daanee day jafe moo tax nag ba mag ji bi nga xamee ne rakkam bëgg na samedi daanu te kii mu war a bëgg dimanche moo ko daanoon te kooku aussi bu ñëwaatee mu dafa war a ñëw prouver moo tax mu daan mu comme daan nga sama rakk soo ñëwee dama lay daan. moo tax Lac Rose ñëw daan Jackson bu Guédiawaye. ñu dalal sunu gan Ndeye Diop salaamaaleykum. maaleykum salaam Babacar nuyu naa la. ñu ngi lay fay bu baax. di la gërëm bu baax yaay directrice technique ci mairie bu Kaolack nga bootu ci bànqaas bi nga xam ne yéen yor wàllum càmbar jëmale ci wàllum assainissement dëkk bi noonu la. noonu la kay nga may ma Babacar balaa maa commencé ma nuyu daam di nuyu sa technicien yi di nuyu autorité étatique yi wante tamit di nuyu autorité religieuse yëpp. di nuyu monsieur le maire Serigne Boub jaaree ko ci le secrétaire général monsieur Mbaye Ngom également di nuyu adjoint au maire yi ak conseillers yi mais également di nuyu agents municipaux yëpp rawatina nag service technique di nuyu tamit Aïda. Aïda Diène. Aïda Diène. ma ngoog yor wàllum communication ñu ngi koy nuyu ci mairie bi tàmbali maa ngi koy wax léegi ne bale ngeen woo ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye dem ci wooteem njëkk sax fan ak fan ngeen bale ak lu tax ngeen tànn foofu. exactement man mën naa ne Babacar président lu mu woote daf ñu ci fekkoon parce que boo xoolee jamono yële passé monsieur le maire woote woon na lu ñuy tuddee jàppal ma jàpp donc ñu commencé woon ko Ndar gu ndaw def coof ak def également mais na def ay quartiers yu bëree bëri donc àndoon ci ak Sonacet may nuyuwaale Aïssatou ak Thioune yi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi ànd ak ñun di liggéey bu rafet. donc bi mu wootee tamit daf ñu ci fekk ñu continuer ànd ak moom ànd ak le préfet tamit ak le gouverneur
mais également ñu ànd ak préfet choisir site bi donc on a choisi le Medina Baye Medina Baye ku ko dégg ci Kaolack bu ñu nee Medina Baye rek sa xel dem ci Baye Niass dem tamit ci mu nekk ville religieuse donc ñun suñu gis-gis foofu fenn warul am mbalit sax mais rawatina foofu mu nekkoon site boo xam dafa jege jumaa ji trop donc loolu moo taxoon ñu choisir ko pour dindi dépôt ba fa nekk dindi ko ba mu set tamit di taxaw pour mu bañ fa amaat. muy da ngeen ko tànn ci dafay inondé wala kër diine. non dafay inondé mais dafa nekk tamit foo xamante ni comme dañ doon bale rek mu nekk foo xamante ni dafa takk tamit ñu ne nañ ko dindi nañ ko setal donc bu ñu commencé foofu gis nañ ne mooy gën a am impact nit ñi gën a yëg journée bi mais également gën si mën a jàpp. bale bi nag am na solo waaye itam waqi canal yi fu ngeen ci toll yéen waa mairie bi. Babacar boo xoolee commencé nañ marché bi. soo amee information yi donc commencé nañ ko il y a 2 semaines ak deewoo donc ñoo ngi ci biir marché bi comme tabaski bi nag da doon ñëw donc ak commerçant yi on a vu que suñu commencé wul ci marché bi bu ñu demee ba nit ñi bëri fa dina xaw a jafe trop ñu commencé fa donc loolu moo tax ñu commencé ci biir marché bi. lu ngeen fa gis. waaw neex naa liggéey am déet. non neexul liggéey parce que dafa am responsabilité yoo xamante ni c'est partagé donc bi ñu demee di liggéey da ngay gis ñoo xamante ni dañu tabax ci kaw kano yi ay commerçant boo demee da ngay bëgg ñoom dañuy def ay regard mais regard yi dafay ndaw donc on était obligé toj yenn regard yi mais boo koy toj dafay am jafe-jafe am na ñoo xam dañuy lànk bëgg a kii ba nga xamante ni dañuy mujjee indi force pour ñoom ñu mën a nangu ñun ñu mën a toj dugg foofu noonu def suñu liggéey normalement am na ñoo xamante ni tamit dañuy lal ci biir kii bi fi ngay kiiwee dafay xaw a xat pour nga def sa liggéey normalement. mbaa yéexul buñ la ne yéex na looy tontu. seen liggéey foofu. bon yéexul dans la mesure où booy def da ngay def lu baax ma nga xamante ni boo fa rombee doo fa dellusiwaat donc loo bëgg mu baax du yomb trop mais yéex na d'une part parce que bon jafe-jafe yi ma la fa wax sànq noonu booy liggéey parfois nga taxaw bëgg a jàll ñu ne la doo jàll wala doo toj sama place wala kii loolu tamit dina xaw a yéexal liggéey bi tuuti. da ngeen ci lëkkaloon ak waa Dewo. lëkkaloo googu nag ñeneen ñi jàppoon na ne rupture daf ci am mu am yéexaay ba sax ñu gisoon ay vidéo waa ànd taxawu marché bi ne woo nañ leen faale woo leen ba sax ñu naqarlu loolu jeex na ba fawam déet. bon xam nga mairie bi dafa nekk structure boo xamante ni moom ku nekk Kaolack mën na liggéey ak yow boo xamante ni yow li ngay liggéey def nga ko nu mu waree en fait Dewo mi ngi doon def liggéey bu mucc ayib mais problème bi mooy nit ñi dañu xamul ne mairie lu muy fay nit ñi wala lu muy kii nekkul biir mairie la nekk mairie dafa am lu ñuy tuddee bu ñu ko mënee tuddee sax banque am muy perception municipale donc nekkul ne saa su la neexee rek ngay jël xaalis pour mën ko utiliser donc loolu moo indi woon peut-être jafe-jafe yi ak rëq-rëq yi mais waxtaan nañ parce que xam nañ ne Kara ku bëgg Kaolack la de même que ñun tamit nu ñu bëggee Kaolack avancé tamit ak liggéey bi gaaw da ngeen ko yoreloon xaalis nag bañ ba lankan du ngeen ko fay waa Kara démb bu ñu gisee photo bi ne yaay ñëw fii wax nañ ma loolu ñaata ngeen ko yorel Babacar Kara yore luñ ko xaalis. luy problème bi loolu laa lay wax moom laa la expliquer sànq mairie nekkul ne xaalis bi da koy teg foofu noonu donc yow mii boo demoon tey ci banque bi di retirer xaalis di nga yóbbu sa carte wala nga yóbbu chèque chéquier voilà wala nga toog rang donc ñun noonu la demee ñun balaa ñu percepteur balaa mu jël xaalis di ko jox mairie bi dañ koy teg fu leer ndax ëllëg moom tamit dañ koy contrôler donc noonu la demee woon rëq-rëq yooyu moo si amoon réglé nañ ko à temps donc je pense que ameetuñu na xaalis et que avancé nañ. da ngeen naan nay de seen mbir daa yéex yéen waa mairie Kaolack. non nay ñu parce que tamit dañuy contrôler donc lu ñuy def dañ koy teg ci yoon loolu la mais nay léegi nag en dehors du marché central de Kaolack am na ci ay zone stratégique lu ci mel ni bu passoire bi gis nan bi ngeen faloo seen mandat gu njëkk gi da ngeen ne tëf rek waxee canal gi defar bu mu nice mais ren moom gisaguñu dara lu tax. Babacar passoire foofu noonu boo xoolee dañu am foofu noonu benn projet muy 6 kilomètres yi yu ñu war a fermer. donc soo gisee commencé nañ ko lycée technique ba ci café gi noonu fermer nañ foofu yëpp donc ñoo ngi si et que je pense que daaw dañ ko wàkke ba mu set wecci et que ren tamit on fera la même chose et boo xoolee tamit keroog ak UCG donc on a commencé ñuy dindi mbuus yi et tout ça donc je pense que ñu ngi ci comme nu ñu commencé woon noonu la ñuy àggalee. yéex na nag madame Diop. yéex na lool
Babacar yeexul. non wicci wiccal na keroog xam naa nelawoo leen bi mu commencé wicci wiccal ndax bu tawoon keroog musiba naaru lay am Kaolack. déedéet Babacar peut-être yéen a xamul mais ñun suñu xel dal na parce que li ñu liggéey at yi yëpp je pense que fii taw mënul am ba ñu am inondation incha allah. ah bon. diis na de taw mënul am ba inondation am. taw mënul am ba ñu am inondation suñu xel dal na ci loolu incha allah. fu ndox mi di jaar. ci kano yi effectivement. bul cité passoire de wax ñu beneen. mais passoire noppeegul mbuus yaa ngi fa. mbuus yaa ngi fa dem nga fa récemment. oui passoire UCG lañ jël ñu ngi ko teg ci buntu bi bu ñëwaatee mu duggaat ci biir. mais mënuñu est-ce ko que sax tonni dugg na tawawul ni may waxee nii. non mënuñu ko tonni tawawul bu woowee dinañ ko tonni passoire jëm Mérina foofu yëpp on avait fait reprofilage bi dindi nañ ko ba mu set donc bassin yi instant yi moom moo ñu desee te tey jii nii incha allah je pense demain dinañ ko commencer reprofiler ko ba nga xamante ni capacité de rétention bi mu doon jël dina ko mën a jël. dama bañ kay mu taw ngeen jaaxle naan ndox mi lu tax demul. non bul jaaxle loolu na sa xel dal loolu du si am incha allah. Médina Fass Cheikh Tidiane nag lu ngeen fa namm ñooñu moom inondation seen baaxu maama. ay moto pompe ngeen leen di jébalaat wala yéen a ngi xoole stratégie boo xam ne ndox mi bu fa ñëwee dina jàll am déet. Babacar bëggoon naa tamit balaa ñu jàll ñu wax si benn affaire. mooy. parce que fii nii Kaolack xam nañ ne sol bi dafa argileux dafa nekk zone boo xam ne xorom bi bëri na. dafa nekk tamit nappe bi à 1 mètre tu as la nappe phréatique. absolument. te nit ñi dañuy am habitude yi boo xoolee ci tan bi la ñuy dëkk donc comme vers Mérina vers Fass Cheikh Tidiane foo xamante ni yow da ngay dem même bu nekkul nawet da ngay gis suuf bi di ball donc foofu noonu parfois tamit dañuy comprendre mairie bi parce que mairie bi nekkul ne assainissement ni ñu ko bëgg a waxee ça coûte des milliards parfois da ngay dégg ñu ne ay milliards yu ñu suul la ci biir suuf donc loolu noonu am na foo xamante ni mairie ba du fa mën a àgg leen rek la mën a def soulager la population te que je pense que depuis des années mairie bi mi ngi fi Fass Cheikh Tidiane nag amul canal bu aw foofu noonu donc lenn lu ñu mën a def rek mooy teg fa ay moto pompe di leen soulager wala ñu def fa ay tranchées donc jéem ko yóbbu ci bras de mer. sol bi dafa argilé naam dëgg la waaye tamit war ngeen ci am xalaat techniquement nu ngeen xalaatee. Babacar même buñ ci amee xalaat techniquement loolu laa lay wax sànq financièrement parfois dafay des moo tax ma ne la lenn rek lañ fa mën a def teg fa ay moto pompe wala ñu def fa tranché ndox mi dem. moom kay lu waay wax ngeen am fu ngeen laqatu techniquement nga ne ma financièrement gàllankoor la aussi. non c'est que c'est vrai dañuy comprendre ne côté boobu moom dab bi dafa jege trop te nit ñi dañu ñëw ba ci biir tan bi ñu dëkk fa côté boobu moom vraiment problème bu ngande la mais teewul chaque année tamit ñu ngi ànd ak ñoom métti bi di nekk ci terrain bi di trouver ay solution moom kay côté dëkkuwaay nag moom dëkkuwaay yu bees yi loolu tam lu mat a xalaat la gars yi dañuy fakk rek dëkk. loolu tam lu mat a xoolaat la lu ngeen ci nar ak lu ngeen ci commencé def ak waa Hissène Haslem ak waa Descos ak ñoom seen. bon ak urbanisme. oui urbanisme xool ñu ngi def plan directeur d'urbanisme bi dinañ xool naka la ñuy xoolewaat urbanisation bi nga xamante ni moo nekk Kaolack parce que tamit nit ñi ñooy ñëw fàq dëkk parfois dañuy tabax guddi doo leen yëkk parfois boo leen rombee arrêté leen da ngay gis ku ñëw jooy say tànk aw ma fu ma dëkk jot naa fa def lee jigéen ñi surtout donc socialement dafay xaw a metti parce que tamit on les comprend c'est la pauvreté bu nga xamante ni mooy moom moo nekk ci digg terrain bi mais tamit ñoom ñuy bàyyi xel ne parfois bu ñu dëkkee yenn kii te tranché wuñ ko amul yoon amul assainissement amul dara après ñoom état bi wala mairie bi la ñuy ñëwaat teg ko yenn donc ñu ngi ciy xalaat bu baax comment on va faire pour nga xamante ni lotissement yu bees yi dina am ay assainissement dinañ ko def ba mu jaar yoon bu ko defee nit ñi mën a ñëw dëkk. yéen nag waa mairie bi moom assainissement daa mel ni jigéen ñaa ca ëpp de ñoom maa jigéen nag yow mi jigéen ñi rek la ak agent voyal bi moom tam su ma juumul jigéen la am déet. man la maye sama voilà mu ngoog yéen ñi ñëpp ay jigéen ngeen lu tax sëriñ bu defee noonu. confiance la am yéen a ëpp daal rigueur ko góor ñi. bon je pense que confiance la rek et que confiance boobu noonu ñu ngi jéem lu ñu mën pour mérito ko que ce soit muy moi que ce soit muy Aïda tamit ci communication bi ma jigéen donc même adjointe au maire yi ku nekk wàllu wañ la jox xooloo ni jigéen parce que góor baax na jigéen baax na Babacar man je pense que ñaari loxo mooy def rek ñaari loxo mooy def lépp bon góor ak jigéen moom nañ ko yamale si kër yi daal affaire kilifa mais bu ñu demee ci barabu liggéeyukaay en fait
góor amu fa wàll jigéen amu fa wàll liggéey la rek. noonu moom gën na quoi xalal na leen lu yaatu daal. mais techniquement fan ngeen di gën a am problème ci opération pré-hivernale yi. bon fi ñuy gën a am problème mooy si Médina Mbaba si mooy canalu ONAS yi foofu noonu mooy programme des 10 villes yi parce que dafa àggagul dañoo defagul raccordement bi ci entre canal bi ak mooy point bi ñuy verser ndox bi donc foofu noonu dañuy am tendance ndox mi di refouler di jógee Kanda di dugg biir Médina donc foofu toon dañuy am énormément de problème ba pare ndox mi jóge ci bassin xaaxun bi tamit ak gaawoon bi bu ñu ñëwee du ñu dugg ci point de chute bi dañuy obligé di tasaaroo ci dëkkaan yi nekk foofu noonu. des fois mu mécanique loolu ngeen gasal ko sax mu continuer. soo jëlee bu ñëwee ba ñaari tëli da ngay gis ne foofu amatul fu mu jaar day roogalaat tuuru si passoire. loolu tam du ngeen ci utum pexem ren ji. waaw wala ngeen am ngeen ci pexe. am nañ ci pexe ndax sa année dañ moom laa lay wax dañuy reprofiler waat gas ko ba nga xam ne capacité de rétention bi canal bi am dina gën a yokk am nañ tamit problème parcelle boo xoolee problème bi mooy si route nationale bi dafa am ñoo xamante ne ñu ñëw ba foofu def ay remblai sëkk pour dëkk xam naa loolu la am na tamit marché sous régional bi fa nekk donc ndox mi bi doon jógee parcelle di traverser RN bi ak bus yi dañ ko fatt donc da doon jógee foofu noonu traverser jaar pël ga dem ci bras de mer bi Koundam mais malheureusement nit ñi ñu ngi sakk foofu ñuy tabax donc ndox mi dafay am tendance des foofu noonu donc d'ailleurs koroog ànd nañ fa ak préfet ak militaires yi ñu xool comment on va faire pour def foofu benn tracé boo xamante ne ndox mi dina génn pour ñu soulager population parcelle parce que ñoom tamit chaque année dañuy am problème. ok da ngeen a ragal rek waaye xam ngeen ki ko sakk ku mu lu ngeen wax turam ne ko mu bàyyi li muy def. Babacar foofu du kenn nit kese. ni mu la wax am na ay terrain yu fa ndaw ndox ma daan jaar ci ginnaaw station bi xam ngeen ko wala yéen waa mairie bi. non foofu am na marché sous régional c'est l'état. oui ak kan. am na ay privé yoo xamante ne ñoo fa sëkk tamit. privé yi xam ngeen seen i tur yéen waa mairie Kaolack lu tax ngeen ragal. non du question ragal. mais nit ñuy def loo xam ne defuwul da nga koy wax ne li ngay def nii defuwul mu mën ko bàyyi am déet. loolu c'est vrai mais ñi nga xamante ni ñoo joxe kayit yi nag. donc boo xoolee moom dafa am ay kayitam bul fàtte ne fii nii dañ fi nekk ak ay bras technique ñoo xamante ni état bi lañ fi nekkal mais ay conseil technique u mairie bi lañ donc je pense que am na kayit yoo xamante ni waruñu ko mën di joxe ci yenn zones yi. voilà loolu mooy réalité bi. xam nga parcelle moom ala kuli xaal dinañu inondé taliba moom waxaale wuñ ko jaar nañ toog nañ foofu nga toog jooytu ko fii Serigne Mboup yëg na ko. yëg na ko loolu laa la wax ma ne la def nañ ci réunion ak préfet. mairie pare nañ ànd fa ak préfet ak parce que dañu am benn comité boo xamante ni comité de concertation la dañ ko tuddee donc technicien yi may nuyuwaale sapeur yi ñuy def liggéey bu am solo lool ci assainissement bi donc assainissement mi ngi ci mairie mi ngi ci ONAS mi ngi ci donc ci lañ invité woon militaires yi comme ñoom ñoo dëkkee ci côté boobu ndax daaw on essayé ñuy faire benn tranche boo xamante ni day jaar ci seen zone de tir bi pour yóbbu ndox bi mais bi ñu ñëwee ba foofu noonu militaire dañ ñu ne woon ñu arrêté parce que amuñu woon kii donc ren moo tax ñu impliqué leen donc ànd nañu ak ñoom xool comment on va faire pour soulager la population de Parcelles et je pense que cette année-ci on va faire tout pour nga xamante ni loolu dina wàññeeku. tëjub canal yi moom madame Ndour Diop luy problème bi. waaw ba yeggagul la ngeen fa teg motagul sax fukki mètre ak juróom ngeen liggéey bi arrêté lu tax. noonu laa lay expliquer sànq xam nga mairie dafa am nu muy doxee donc dañu amoon ak convention AGETIP benn structure la boo xamante ni ci état bi la nekk donc moom lañ amoon parce que PACASEN bu ñu la ko joxee dañ lay kiiwal dañu lay jox dafa am ay conditions dañu naan la da ngay dem nga collaborer ak ARD wala nga collaborer ak AGETIP donc ñun on avait pris AGETIP mais malheureusement donc ñu amoon problème am entre moom ak le payeur donc loolu moo taxoon liggéey bi kii wagul mais je pense que le secrétaire général keroog mi ngi ciy wax ci conseil bi donc ñu ngi def lu ñu mën pour que problème boobu mën a pour ñu continuer fermer canaux yi. mais c'est pas au niveau de la mairie. ah oui mais du ci yéen. non du ci ñun. projet bi moom moo amatul xaalisam déet. bon je peux pas dire ça parce que seen capacité financière ak weesu na foofu mais peut-être ñoom la ak AGETIP. ci ñaata weer la woon ngir lépp tëje. bon 10 mois la woon mais bon. ba léegi nii daal. waaw mais ñu ngi ciy dox yu am jéego ci fan yi di ñëw dañ ci gis ay changement. ñu delluwaat nag ci marché bi
nee nañ am na ñoo xam ne dañu tabax ci kaw canal yi moo tax souvent ndox mi dafay am problème pour dem. yow techniquement ak say gone ñi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi loolu constaté ngeen ko waaw am déet. exactement loolu def nañ constat bi te boo gisee commencé nañ désencombrement bi je pense que yéen ñëpp gis ngeen ne instant yi Babacar Diack le préfet ak ay équipe mairie bi yëpp def nañ ci liggéey bu am solo donc loolu première phase bi la. deuxième phase bi bu ñëwee c'est parce que dinañ dugg ci biir marché bi également di nga xam am na ñoo xamante ni ci kaw tali bi lañ commencé ko première porte ba troisième porte. dañu non seulement dañu tabax ci kaw canal bi mais dañoo tabax ci kaw tali bi donc je pense que ñooñu ñëpp dinañ leen jël boo duggee ba ci biir tamit am na fa donc je pense que yooyu yëpp dinañ ko dindi incha allah. du laaj parloo. non maanaam dindi kii kee sunu xarit la ñun la àndaloon ci wàllum politique ngeen bàyyi ko fa. non parce que yaalee mairie bi li fi nekk mooy dafa am ay techniciens donc ñun xooluñu kii mooy police xooluñu kii mooy kii donc lu ñu mën a def ba nga xam dañuy soulager ñëpp amuñu farfarloo ñëpp lañu yamale donc je pense que du am ay farfarloo kii mooy kii ñëpp ku awul ci yoon parce que gis nga ko première phase bi amul farfarloo amul kii mooy kii donc dañu ànd ak préfet xam naa ñu fa xam bariwul ñu dindi ñëpp ñi nga xamante ni teguñu woon ci yoon. te yéen sax doowoo leen ay politiciens de. waaw loolu laa doon ba mu ngoog yéen moom politique leen waaye des fois nag gars yi yóbbaale leen yaa ngi koy moytoom. bon je pense que man ñi may liggéeyandool muy le secrétaire général muy monsieur le maire Serigne Boub xam nañ loolu parce que mosuñu ma dugal ci politique te xam te nañ ñun ay techniciens lañ ñun ay agents municipaux lañ donc ñoo ngi ànd ak ñoom ànd bu rafet te ñoom tamit je pense que politique boobu noonu yaa ngi dégg le maire bu muy ñëw mu wax ko moom bu mu ñëwee la teg mbubb politique am foofu noonu. politique bi donc je pense que nekkul ci mairie bi sax. Kaolack na est-ce que lu neex a defar la lu jëm ci wàllum assainissement yeesal yoon wi wala niñ dëkkee moo baaxul. bon jukko yi ci la ni ñu dëkkee baaxul parce que fii nii da ngay gis koo xamante ni da ngay defar sa canal yi à chaque fois ma koy wax nekkul pour eau usée mais pour eau pluviale la. donc nit ñi dañuy jël seen toilette yi branché ko ci muy xelli am ñoo xamante ni sax seen douche yi lañ ciy def xam nga loolu c'est inadmissible. Absolument. am ñoo xamante ni seen lavage boo fi gis. ci canaux yi lañ ko branché et que encore une fois canaux yi nawet bu ñëwul warul woon am benn pepp ndox xam nga loolu gisoo ko Kaolack à chaque fois canaux yi mi ngi am ndox di dem loolu mooy dafa am ay branchement clandestin yu ci nekk donc nit ñi ñu xoolaat seen bopp parce que loolu nag parfois da ngay dégg ku ne dama inondé xam nga moo tax muy inondé parce que dafa jël tiwoom def ko ci canal bi donc canal bi su amee capacité bi ba yéeg ndox mi day refoulé biir këram. c'est ça la réalité en fait loolu mooy tax ñoom ñuy am ndox seen biir kër yi mais bu nekkoon branché wuñ ci canaux yi ndox mi mën na bañ a duggaat seen kër yi donc ñuy moytandiku ko yenn yi ñu xoolaat tamit dëkkuwaay parce que tamit c'est vrai que ñàkk bi xaw na kii ñun ñëpp mais parfois da ngay dëkkuwaay bu sell dafa am solo ci doomu aadama man je me dis que parce que ñoom dañu xamul lan impact bu mu leen mën a indil. nga ñëw dëkk ci wetu canal di fa def yu salte yooyu noonu xet bi jël sa doom yi yow loolu ci wàllum santé sax dafay am problème donc ak yooyu jóge ci canal yi di ñëwaat donc ñu koy moytandu ko dëkkin bi baaxul jukko yi tamit ñu changé ko te bala ñu defete ay lavage ñu ñëw ba ci mairie ba ñu ñaan autorisation wut fu ñuy def seen ndox mi su feesee ñu nga ci ko yooyu yëpp da ciy baax. am na ci ñoo xam ne sax seen lavage moom ndox mi ci mbedd mi lay tuuru. loolu tam ab sàgganteef la jëmale ci mairie bi il faut que faut durcir les mesures am déet. waaw loolu dëgg la te loolu tamit ñu ngi ci je pense que semaine bii passée def nañ benn formation ak agent technique yi nekk mairie ak agent technique étatique yi ci lu ñu tuddee police de l'assainissement donc def nañ ci une semaine de formation et que bu ñu paree ba def assermentation bi je pense que dinañ am ay cartes yu ñuy jox bu boobaa dinañ mën a agir boo xamante ni même bu ñu deful yenn yi sax dinañ mën di waxtaan bu dëgëree nag ñu xool naka la ñuy def. mooy formation boobu ngeen defee ci hôtel bi nekk ci ginnaaw sapeur yi. exactement. li fa tukkee ñaata lañ formé ci yéen. bon ñun ci mairie bi formé nañ fa 7 personnes. juróom-ñaar. léegi nag dafa am ab mbir wax nga ko léegi lu jëm ci wàllum eau pluviale ak eau usée eau usée su ma jumul waa ONAS ñoo ko yor waaye ñi fiy gën di jaar di yuuxu fii ci plateau bi waa ONAS dañ leen ci jàmbaaramu tuuma ne seen liggéey bi ñoom des na. yéen mairie bi ren ji naka ngeen fas yéene deflanteeg ONAS
ba loolu ñuy wax mën a deñ. Je pense que population parfois dañuy jaawarle li nga xamante ni mairie bi moo ko war a def ak li yeneen services yi war a def soo xoolee ay Kasnack jàpp Jalañ foofu yëpp boo rombee da ngay gis ndox mi di génn di buuj mu nekk eau usée comme nu nga ko waxee sànq loo xam ne ONAS bi moom réseau bi la donc liñ leen di wax naa ko keroog donc ñoom ñu jàppale ñu et que je pense que loolu ONAS la mais état bi la parce que ONAS mi ngi ci biir raison yi mais est-ce que jox nañ ko matériel bi kii mu war a mën a am capacité régler problème bi nekk Kaolack donc ñu jàppale ñu si bu baax a baax parce que ñun suñu problème bi gën a ngande mooy waa ONAS ñoom dañ may tooñ sax madame Diop yow dañ ñuy sànni xeer mais c'est pas ça en fait bu ñu bokkee liggéey ku nekk da ngay def li nga war a def bu ko defee ñu am ko ni ñu ko bëggee boobu moom dëgg la moom waaye ONAS tam fii moom seen liggéey daal des na bu baax kay Kasnack ñu ngi yuuxu passoire du tawee du dem Jalañ noonu bustaan mais yéen tam foto ngeen jël ci ay mesures xeex ak ñoom am déet chaque jour loolu la ñuy def bon on a écrit dañuy bind ba ci kaw mais xam nga Sénégal mais ak régime bi je pense que dina changer donc ñu ngi ñaan yàlla daal mu am changement yu bëree bëri parce que instant yi moom Kaolack sonn nañ trop ci ONAS bi te je pense que du Kaolack kese même yeneen régions yi dañuy jooy. ñu ñëw nag ci xaalis bi ñaata ngeen dégager ren pour assainissement Kaolack. waaw pour l'instant dégagé guñ nañ 10 millions et que je pense que loolu curage manuel bi la donc mu des curage mécanique bi on aura besoin des anciens yi nga xamante ni comme ay tractopelles ay pocolin yooyu ñoo ñu jàppale si bassin yi notamment bassin wu Coof ak bassin wu Sam ak canaux yi nga xamante ni moo jëm Mérina jóge Passoire Mérina Mbaba ñaari canaux yu parallèle yooyu la bande d'Aouzou et tout ça ak tranchées yi ñu war a def yooyu noonu ancien ñaata xale ngeen jël wala recrutement bi noppeegul. non je pense que agent yi fa nekk nii ñu ngi def liggéey bi donc côté technique ñu fa nekkoon ñoo fay liggéey. fukki million tuutiwul. bon loolu première phase bi la su aajee ñu dolliwaat tamit ñu dolliwaat. l'essentiel mooy on fera tout ba nga xamante ni population bi dinañ am jàmm incha allah. bëgguñu fi gis daal ndox mu taxaw dégg nga. doog fi gis Babacar. aywa daam. jërëjëf Babacar ñu ngi nuyu baax Ndeye Diop di ko jox wàccuwaayam di rafetlu aussi jotaay bi nga xam ne mi ngi ñëw pour sequ ko ak ñun muy jotaay boo xam ne jotaay bu yaatu la parce que bu ñuy waxtaanee lu jëm ci Kaolack ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk aussi baax na loolu ñuy seqal ñoom jotaay su ko defee kenn ku ci ne aussi xam la ñu leen dénk ci yan taxawaay lañu ci am sànq na xam naa ne maa ngi dégg yaa ngi ko ci lu jëm ci wàllu assainissement ci lu jëm maanaam jigéen ñi rek lañ fay faral di gis ne la ñu ko dénk waaye dama jàpp ne dañoo bàkkee ne jigéen dafa bëgg lu set kon dafa bëgg lu set boo tax xam naa ñu dénk leen ci lu jëm ci wàllu assainissement bi ma ciy ñëw nag mooy ci lu jëm ci li nga xam ne moo nekk wàqi canal yi Babacar parce que wàqi canal yi ku ne yàgg nga dégg ñu doon wax naan ne ko Mariama Sarr doon doxalee par rapport ak ñoom ñi nga xamee ne ñi ngi soxla maire bi nañ ko doon gisee dafa wuute woon parce que ñoom dañ doon wàqi teg ci bunt bi boobu aussi ànd naw la ànd liggéey ñu ngi commencé di ñëw di door pour soxla maire bi ñëwet gisee ñu woon noonu dañ doon toog di ñaxtu ne pourquoi ñu wàqi canal teg ko ci buntu canal bukki boobu màttoon Mariama Sarr aussi màtt na leen ñoom parce que soo wàqee canal def ko ci buntu canal su woowee soo ngelaw la ëffee dafay daw duggaat ci biir loolu aussi des ko bàyyi xel am na projet boo xam ne wax na ko sànq moom soxna Ndeye Diop muy projet boo xam ne bi ñu ko déparé collègue waa yu bari dañu ne woon sàpp parce que pourquoi muy tëj canal yi nga xam ne ñoo surtout ñoo ne Kaolack canalisation yi nga xam ne ñoo ne Kaolack tëj ko moom dafa nekk loo xam ne dama yàgg di wax ne maire bu ko réussir nga sa régime total parce que maire yi fi jaar yëpp Sénégal su nekkoon ne maire bu ñëw toog diggante bi ngay yéegee bi ngay wàccee yaa ngi sox yi tam di def canal jàpp naa ne ko di tëjee canal kon bu yàggee canal yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp jeex ku ci nekk sa régime boo ñëwee amal loo def waaye départ bi baax na waaye li arrêté liggéey bi dugg na ci sànq ne bientôt liggéey bi dina démarrer waat kon yaakaar naa ne li ci yàggatul fexe ba canalisation yëpp mooy tëj canal yi tëj mooy tax canal yi am sécurité mooy tax bu ngelaw li du yëpp mën a jël wàllum bi di ko dugal ci biir canal bi dafay baaxee suñu wàqee bu ñu xaar mu wow nañ ko jël rapidement yi parce que bu ñu bëggee xaar mu wow bu ko fa ngelaw lu fekkee da koy jël lépp dana koy dugalaat ci biir di rafetlu aussi départ bi nga xam ne mooy canalisation nga xam ne commencé nañ ko wàq parce que yàgg naa toog ci jotaay bi ne nawetu ren ji bu nekkee ne teeluñ ci jël ay matuwaay Kaolack waaye danañ dund jafe-jafe yu métti
pourquoi mooy dañu doon gis nawet baa ngi jub si gisaguñ benn canal boo xam ne ñu ngi ko laal moo tax ñu ko doon wax waaye fan yi gis nañ ne waa deewoo nga xam ne moom la ñu signé ak convention boo xam ne pour lu jëm ñoom ay jàmbaar lañ parce que pourquoi mairie yàgg na signé ko yeneen convention yoo xam ne fu ñu doon wax canal mais suñ paree yow doo kontaan parce que da ngay xam ne ña mu doon signé ñu doon wax canal li day mel ni fu kenn wax kiwul mais deewoo gis naa ñi am ci taxawaay bu am solo parce que olof dafay wax naan lu na fàng kenn du ko jeex mais daal dem ba xewal fa ñuy liggéey nga xool anam bañ koy liggéey nga xam ne ñii seen liggéey teg nañ ko ci yoon looloo aussi ñu ngi ciy jaajëfal mairie bu Kaolack seen taxawaay ba tax ñu engagé deewoo ak ñoom it ñu am engagement boo xam ne mais liggéey ci marché yombul parce que liggéey ci marché yombul ku ne xam na ne canalisation yi bari dañ cee tabax te am dëkk nag soo ko bëggee defar bëgg ndox mi jàll te nit ñi tabax ci kaw canal yi dañuy tabax ci kaw canal yi nangu ñu wax canal yi kon dëkk ma ndox mi def parce que boo xoolee marché bi à chaque fois suñ ko waxee du yàggaat dara ndox mi di ballaat soo waxee dañ naan la mairie bi liggéeyul mairie bi bu amul bu liggéeyul nit ñi nga xam ne dañoo tabax ci kaw canal yi am nañ ci wàll parce que pourquoi li ko dalee première porte ba troisième porte ñëpp dañoo tabax ci kaw canal yi lu ñu bàyyi mooy regard boo xam ne yow boo ci duggee mënoo sax dugal pelle pour wàqi loolu aussi liggéey la boo xam ne liggéey métti lay doon li ñuy def mooy dañuy dugg ba ci biir place bi ibbi regard bi lal perméable di lal di wax mu nekk loo xam ne coono lay doon loolu aussi dama merewoon loolu waa Descos ak maire yi nga xam ne ñoo fi jotoon jaar parce que pourquoi ñu autoriser première porte ba troisième porte ñi am accès tabax ci kaw canal bi tëj seen i bunt bàyyi regard loolu ña ko autorisé loolu yaa fusta yu daanu nañ foofu parce que canalisation ku nga xam ne kenn du ci tabax gis nañ dana aussi ci biir marché central canal yi nga xam ne dañu fa jaaroon la ñu fa gis nañ ne canal yi bari dañu gis ndox mi doon ball ba fees parce que ndox mi du dem parce que fi mu war a jaar su fattee du dem mais canal yi place yi mu uufoon dañoo mujj gis na ñooñu dañoo mujj dem fatt canal yi ak ciment ba nga xam ne ñooñu bu ñëwee bokku dindi léegi dafay jug problème parce que jugoon na fa problème ci bii passé dama koy toj doo ko toj canal nag mënoo koo jël fàtte ko toj ko ñu koy wax nga ne kenn du ko toj loolu mënul nekk canalisation bi ñu koy defar defuñ ko pour nga raax ko ba ndox dootul génn dañ ko defar pour saa bu ñu ko soxlaa teggi kibéer gi ngacc ndox mi ndox yu mën a dem mais nag loolu su nekkee na ñoom ñu ne ci seen buntu place yi gis nañ ne ndox mi dañu occupé foofu ba nga xam ne ñoom dootul mën a am fu ñu jaar dem loolu moo tax ñu fàttu ko waaye aussi loolu lépp ñu koy toj aussi bu ñu ñëwee pour wàqi na nga leen yombalal liggéey bi pour ñu toj ko beneen bi mooy canal yi nga xam dafay jaar ci koñ-koñaan yi am ci ñu bëree bëri ñoo xam dañu jël seen i rigole seen i cabinet branché ci biir loolu dama jàpp ne loolu mairie war nañ ci audit ñu ko ci def nañ leen jàpp bàyyi yoon def liggéeyam parce que am na loo xam ne rafetul jaaduwul canal yooyu ngay gis saa bu fàttee ay nit njaay ñoom la ñuy fay ñooy dugg ci biir canal yi ak di ko wàqi nit nag mënul di wàqi canal yoo xam ne dëgg-dëgg la fa ne ay cabinet moo fa nekk loolu rafetul jékkul jaaduwul te bari na ci canalisation wax am na surtout bu nekk saam ak bu jaar li sefal jooja loolu nag su nekkee dafa am ci am réew dee su ko waxtaanee Kaolack nag bokk na ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk yi gën a naqaree defar dëkk yu gën a naqaree defar su ma ko waxee mooy ci nit ñi la nit ñi am nañ ci wàll nit ñi dañ naan Kaolack dafa am problème assainissement mais nit ñi dañu war a assainir seen bopp pourquoi nit ñi war a assainir seen bopp kenn ku ci nekk jàpp naa ne ni nga def sa buntu kër def ko sa biir kër ak sa biir nekk soo ko defee mbedd mi ak ci biti dëkk bi mun na set mais soo ne mbedd mi mbeddam buur la canal li ñëpp ci bokk yam ba lu ma neex def lu ma neex jëf loolu dafay dem ba dafay jur leneen loo xam ne xaawuñ ko woon ci askanu Kaolack te boo génnee dëkk bi benn kàddu la ñu Kaolack dëkk bu salte la Kaolack lu muy salte bu fi nekk yëpp nit ñi fi nekk am nañ ci wàll gën a ñaaxaar aussi mairie bu Kaolack mu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy ci lu jëm ci wàllu assainissement ak lu jëm ci wàllu liggéey dëkk bi beneen ci mooy ci li nga xam ne mooy li mu daanalee sànq mooy ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu déguerpissement bi ñu doon def nga xam ne dafa jugee woon ci jugee ci kaw wàcc ba ci suuf na mu demee nag damay alerte préfet alerte monsieur le maire ci ñi nga xam ne noonu la ñu démarré déguerpissement bi li nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañu débordé ni ñu ko doxalee la benn Kaolack waa d'accordul boo gumbawul texuloo muumaloo nga wax rek sa diggante ak sa borom xam ne teguñu ko ci yoon mbir soo ñu la ko dénkee ngay jubbanti nga bëgg ko jubbanti da nga koy teg ci dëgg yàlla dëgg la bëgg xul walaw kaanam wàll mais su nekkee ne Cheikh Ahmed Tidiane Thiaw ci régime bi Mariama Sarr nekkoon bi nga xamee ne président Macky Sall am na dogal mu joxe woon préfet ci région yëpp dañ ko accepté accompagné ci ak maire yi waaye bi ñu ñëwee ci dindi de dama yaakaar ne booy dindi
da nga war a commencé ci bunt bi avancé bu naan phase 1 dafa am phase 2 am phase 1 mooy li nga xam ne mooy bunt bi deuxième bi nag phase 2 mooy fi nga xam ne eggagoo fa parce que mënuñu commencé buntu police laal micro gouvernance bi laal première porte jëm troisième porte tëb centre commercial bi ne phase 2 bi lañ bokk loolu d'accord ma ci liggéey dañ ne la boo koy commencé da ngay commencé ci bunt bi avancé dem ba fa mu yem nga xam ne mais li commencé fii tëb fii dem ca kanam wàññeekuwaat loolu d'accord ma ci parce que bu dee débordement la ñuy wax jëlee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci boo tourné police nga jàdd moo xam jën zone domaine bi nga continuer leeru mur gouvernance bi aw droite jël zone militaire continuer jël gauche première porte dañ leen a leen li nga jël droite centre commercial dañ leen fi bàyyi loolu nag dama jàpp na préfet ak monsieur le maire am na lu lees waxul lu nekk ci biir parce que bu nekkee préfet dañ ko dénk liggéey dafa war a am engagement bu mu war a jël ba mu war a jël na wax ci déglu conseil maire wala conseil parce que lu ñu wax mooy débordement la ñuy dindi mais su nekkee dafa am ñu ñuy dindi am na ñuy bàyyi loolu la ko rek waaye dàkkagul ci doxalin boobu parce que nañu ko gérer ñëpp xam nañ ne am na lees waxul lu newul ci biir lees waxul na ci biir parce que ki déborde 5 mètres wala 6 mètres soo ko fa mënee bàyyi nga dagg ki déborde 50 centimètres wala astaghfirullah 50 ki déborde 1 mètre loolu xel nangu ko. très bien te dama bëgg nit su may wax soo ma laajee samay wax mën na la mu ngi nii wala bu ñu demee nga jàkkaarloo wax na la mais la nga xam ne moo am ci entour centre commercial yi place ngay am sa place 3 mètres lay doon wala 2 mètres 50 yow mi ne ci centre commercial da ngay déborder 4 mètres nga ñëw ci li nga xam ne mooy barrière bu bula bi nga xam dafa ñëw bu uuf tali bi ña fa nekk ñëpp dañ fa nekk ci ndigalu maire mais préfet am loo xam ne dafa war a dool ci mission mais daf ko tëb. li tax mu tëb ko nag lu ñu jaaxal la lu jaaxal ko la waaye la. très bien comme dañu wax ne débordement lay dindi ñëpp ci bokk yam nga dem Kariwo fa lay daana leen liggéey bi dañu commencé premier muru gouvernance bi tëb centre commercial bi dem wutali Xayga tëb Kaniwo tëb centre commercial bi loolu la ko la waaye d'accordul amul phase 1 am na phase 2 am na waaye bu ñu naan phase 1 ak phase 2 mooy da ngay commencé ci buntu ba soo commencé ci buntu ba buntu kër ga jeex nga xam ne ci biir kër gi moo la dese nga ne nag xaral ma dugg ci biir kër gi su ma ca paree dem ca néeg ya mais loolu la ko la waaye d'accordul ci doxali ñu daal ak ni nga ko doxee mooy làq doom ci lay am ci li nga xam ne moo xew. moo am ci déguerpissement bi Ndeye Diop. baax na am ci li daam wax am na loo d'accordul. si ma koy leeral benn mbir rek di nuyu préfet di ko remercier ci collaboration bi ak liggéey bu rafet bi nga xam ni ngi koy def mais di leeralal daam ne ko préfet du mission bi mu doon dox ci état bi la jógee mais préfet mairie bi ñoo bëggoon dem seeti ko et que désencombrement ku ko xam ne mairie bi moo koy def. mais soo ko soxlaa non bii ñun suñu bopp jógewut ci état bi donc bi ñu demee seeti ji ko mu dox ci ay jéego yu am solo ñëw tamit épaulé ñu woote réunion ak la police ñun ñëpp ñu daje fi donc je pense que loolu day baax parfois ngeen dem vers l'information mais bu commerçant yi wax rek ngeen jël loolu noonu beneen ba mooy wax nga ko sànq nee nga ñi nekk ci ginnaaw barrière bi maire moo leen fi ak centre bi développement centre bi waaw mooy ne ñu nekk ci ginnaaw barrière xam nga ñun bi ñuy dindi mënuñu woon dindi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw centre bi ñi nekk ci ginnaaw centre bi bàyyi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw barrière bi donc te ñi nekk ci ginnaaw barrière boobu projet mairie la donc mairie moo ko fa defoon donc ñu ngi ciy waxtaan ñu ngi xool naka la ñuy def pour mën a orienter loolu noonu te bés bu ñu ñëwoon pour dindi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw barrière également dinañ dindi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci centre commercial mais mënoo tëb ñi nekk ci barrière bi dem jël machine bi aw foofu noonu loolu c'était pas possible encore une fois daam ñun amuñu làq doom dóor doom ñun commerçant yëpp ñoo yem ci ñun ñëpp la ñu yemale man commerçant yëpp samay xarit lañ ñoom ñëpp samay am di jàmm lañ donc amuñu kii ñun li ñu ñor rek mooy defar et que loolu lañ fi toogee te dinañ defar ba nga xam te ni ñëpp insha allah dinañ kontaan. très bien léegi nag ñaanuñu ko yàlla bu waame amee ndax prévoir ngeen loolu ak yan mesure ngeen teg ndax defa ngeen ci ab CDD wala ab réunion boo xam ne en cas de débordement ngeen mën a intervenir. maanaam suivi bi bu waame amee maanaam bu tawee ba taa Kaolack Loor ñaanuñu ko yàlla bu loolu amee ndax def ngeen
ay réunion ngir loolu bu amee ngeen mën a intervenir. maanaam su ma déggee ay plan Orsec yooyu ngay wax. exactement d'accord loolu je pense que yëfu gouverneur le préfet ak mairie bi. donc gouverneur non waxuma plan Orsec comme bu gouvernement waaye yéen au niveau de yéen. mairie bi ndax bu waamee amee. yéen a ngi teg ay mesures yoo xam ne di ngeen mën a intervenir maanaam daal ay mesures idoines yoo xam ne bu ñëwee rek dina fekk ngeen teg aw plan. exactement donc je pense que ñu ngi ci prévention boobu noonu moom laa doon wax d'ailleurs madame la maire ma jigéen créé woon na benn comité bi préfet mu ngi ci service étatique yëpp mi ngi ci donc mairie bi ñi ngi xool ku nekk ak Sonacet ñi nga xool ku nekk sa wàll donc mais mairie bi moo koy piloté à chaque fois ñi ngi def ay réunion di xool naka la ñuy agir ensemble ba nga xamante ni ñaanuñu ko yàlla mais loolu bu amoon tey du ñu bett. seen collaboration ak waa Pastef nag keroog ci mbale mi moom. rafetlu nan ko yaa ko wooteem yaa leen ci fekk seem nu ngeen liggéeyee. waaw kat nag yaa may dugal si wàllu politique. non oui non du politique mais yow la stratégiquement yaa ci orienté waa Pastef parce que président bi moo ko woote wala ñoom ñoo la woo en tant que technicien quand même waxuma politique yow doo politicien. je pense que président dafa woote ñëpp wuy si ko et que bul fàtte ne dans la mairie il y a madame Sonko kii Sarata Sonko exactement donc ku bari affaire conseillère la ku baax adjointe la conseillère la donc bu mairie bu état bi wootee mairie woote moom dafay doxee ñaari côté donc loolu du xaar sax ñun ñu koy woo parce que moom moo mobilisé woon di fa nekk ngeen liggéey daal. ñu liggéey ensemble liggéey bu rafet nag je pense que raison yëpp moom Kaolack moo si jël ndam bi. Kaolack nag dëkk bu salte la boo koy dégg nekk fi agent voyelle lu mu lay def. bon loolu. je pense wala lawoon woon na. loolu laa doon bëgg a wax je pense que autant la mais instant yi nii ak la mairie convention xam nga la mairie dafa am benn convention ak la Sonacet parce que maire bu mu ñëwee dafa ne moom gisul mairie di nekk fii di bale Sonacet di nekk fii di bale donc ñun bu ñu amee yenn yoo xam mën nañ ko jébbal Sonacet ñu jébbal leen ko ñoom tamit suñu amee say suñu leen woowee ñu ñëw ma leen di remercier bu baax ñu nekk ñu baax ñoo xamante ni ils sont toujours disponibles pour mu nekk que ça soit mairie bi même boo leen jëlee boole leen ak kenn sax dañ koy defal liggéey bi donc loolu moo tax je pense que kii yu bëri éradiqué nañ ko dépôt ak jàppal ma jàpp boobu ma la doon wax maire moo ko initié woon donc je pense que fii moom mbalit bi moom waxuma ne amatul de mais bareetul. wàññeeku na daal. bu baax sax. Kaolack set na. waaw pas wecci mais set na de mais li ci des nag population bi ñooy changé parce que def nañ ay pérenne tegal leen ko ci wetu kano yi defal nañ leen ay pérenne teg ko ci yenn gox-goxaat yi donc ay pôle mbalit lu ne def nañ ko mais population bi il faut ñu jàpp ci tamit. feeñagul nag fekk xeexoo leen ak waa ONAS. ñu ngi leen di woo pour ñoom ñu ñëw fii wax ak ñun waaye ba léegi depuis président Macky Sall ba ñii fi ne nguur gu bees gi directeur xanaa sa ku bees gi sax directeur général bu Sonaco bu ONAS bu ñëwee dina ci wax ñu mën a ñëw wax ak nit ñi waaye daal seen liggéey daal des na. constaté ngeen ko. waaw des na bu baax constaté nañ ko te chaque jour ñu ngi leen koy wax chaque jour ñu ngi waxtaan ak ñoom ñu ngi leen di jébbal suñuy jafe-jafe donc je pense que ñoom dégg nañu te fii tamit am na directeur régional bu fi ñëw bu bees méng ma koy nuyu au passage donc je pense que dina changer ñu ngi xaar daal changement ci ñoom bu amul nag bon on va essayer de voir naka la ñuy def ba changement parce que il faut changement am. boo leen xeexul de changement du am. yéen waa mairie waaye nag da ngeen a xaw a daal ragal comme ñi fi newoon léegi nag lu jëm ci marché bi am na ñoo xam ne dañ ne dañoo tabax ci canal yi fu ngeen ko gën a nemmeeku ci biiram ci biti parce que ñun lu ma mënul comprendre sama question personnelle la quand même noor ak nawet marché bi ñu naan ay dafay inondé ndox mi du dem ak lu tax loolu. ñoom ONAS lam di yéen la. non si biir la ak si biti yëpp. ñoom ci biir tabax nañ ci kaw kana yi ci bitti tabax nañ ci kaw kana yi également dafa am ñoo xamante ni dañuy jaay ay kii dañuy defar jinjeer xaw ma am na ku ma ci kii waloon keroog donc bu ñu raxasee pare dafay am ay xollit mais dañ koy jël ci canal bi lañ koy sotti foofu noonu am nga yooyu dafay bouger canal bi également boo xoolee ay mbaaru ude léegi sax tane na ndax waxtaan dañ ci ak ñoom bu ñuy dagg seen der yi day tak ci biir canal bi mais tailleur yi tamit loolu daf leen ni dal je pense que ñi ngi waxtaan ak ñoom di leen sensibiliser même jaaykati jën yi da ngay gis ku waas ba pare jël waasintooram sot ci canal bi donc ñoom canal bi daal dañ ko def loo xamante ni ñoom luñ jot rek xëpp ci léegi loolu mooy waral dépotoir la quoi exactement loolu mooy waral chaque 2 jours nga dégg ne canal bi te pourtant ça coûte des millions kii bi curage bi nekkul lu yomb. waa ànd taxaw de dégg naa moom ñoom ñoo wàq bi passé yëg nga koom
man passé. fan yee passé yónnee nañ ma ay vidéo ni ñoom ñoo waxee c'était le 28 xaw ma le 29 nee na woo nañ leen faale woo leen. ñoom ñoo la ko wax. te yónnee nañ la vidéo yi. may vidéo on a nos vidéos on a parlé ensemble. man maa fa nekkoon. et que man j'ai pris la parole après j'ai donné le délégué Magnang genre tur yooyu noonu moom moo fa nekkoon y avait le délégué Kassé donc je pense que bon peut-être beneen date lañ la wax mais date boobu man maa fa nekkoon. ak le 28. waaw bon. non dafa am secteur yoo xam ne ci biir marché bi. oui dañu fayoon deewoo kenn ku nekk mu waxee sa alignement de canal. li canal bi loolu xam naa dafa nekk avant mais même. avant sax bu dee bii nii moom. léegi bu kaw rek la même avant bii nii man def fay naa deewoo. man ak EG personnellement ñu wàqi kano yi après si lañ doog a jubóowaa ak deewoo pour mu ñëw continuer liggéey bi. si. man maa yóbbu xaalis. mais loolu am na yor naa décharge yeeg yëpp. bi ñuy encaissé gis naa leen xam naa fi mu jaar yëpp. am na moom commerçant yi dajale nañu xaalis. waaw fay kara loolu yàgg la quoi c'était le 7 mai. waaw yàgg le 7 mai baax le 28. le 7 mai. le 28 moom de leen gaawaay lëkkaloo ak ñoom comme que yéen ak ñoom moom ay doomi bàjjan ngeen quoi. ànd taxaw bon pourtant nag instant yi moom ça va nice waaw kon alhamdulilah. ñoom ñëpp ñoo bokk liñ bëgg. yéen ñëpp yéen a bokk lu ngeen bëgg kon nag liggéey leen rek. pourtant ñun ànd taxaw mosuñu am ak ñoom problème de. xanaa ñoom entre seen délégué yi. du yow waaye politiciens yi nekk ci mairie bi ak ñoom. non est-ce que du woon ay problème personnel entre peut-être kii ak kii. mais ànd taxaw structure bi si boppam je pense que mosul am problème ak la mairie. peut-être ñoom tamit seen biir entre délégué yi ñoom mën nañu am problème. yéen da ngeen a am ay galgalkat ñoom kat ñu am ay ñu mën a mboot bu ngeen dajee rek affaire bi bëre bi day metti du noonu yéen a waa ànd taxaw mooy loolu jërëjëf Ndeye ñu ngi lay gërëm bu baax. fukki millions yi maa ngi ko doon wax tuuti na am tuutiwul wala première phase bi rek mooy fukki millions yi. waaw tuuti na tuutiwul ça dépend si liggéey bi looloo tax ma ne la bu jaree ñu dolli dinañ dolli incha allah. an Serigne mu génnee xaalis yi jox leen ay oto. benn question bu ma lay posé moto pompe yi nekk ci quartier bu nawet bi ñëwee. essence ba fay dem ku koy génnee mairie lay génnee wala. bon premier jour au début dinañ leen jox mais mënuñu à chaque fois parce que am ñoo xam da nga leen jox moto pompe yi au lieu ñu utiliser ko pour ndox ñu koy vider seen toilette yi. donc mënu à chaque fois ngay dem tamit di leen jox essence bi nga xamante ni moom lañ koy kiwee. surtout yu mag yi nga xam ne maanaam sapeur ko fay teg di ko teg ci quartier bi. non boobu sapeur la ñoom ñoo si def seen kii bi seen mais ñu ngi xool ren comment on va faire. mais ci wàllu social léeg-léeg dañuy am ay problèmes yoo xam ne problème essence lay doon pour mën a taal problème gasoil mën a taal. day am moo tax mairie bi mi ngi xool comment on va faire te dinañ ci waxtaan ba parfois ñu am appui en carburant boo xam dinañ koy jox sapeur yi. jërëjëf. baax na daam. waaw c'est bon woto nag mbaa Serigne jox na la woto ngeen ngay mën a xuus ci ndox mi. waaye saa yu am naa oto. très bien. 4x4 la am ban. waaw pick-up la 4x4 la. très bien na oto yi gën a bari rek. waaw liggéey bi dox. jaay bi oto de moom ay liggéeykatam boobu ñoo manqué oto. ñoo ci oto yi léegi ñëw incha allah. Serigne rek di ngeen dox de. jërëjëf Ndeye ñu ngi lay gërëm directrice technique mairie Kaolack agent voyelle noonu la. waaw Babacar di la sant ci teewaay bi di kontaan trop ci invitation bi di am mbégte di yaakaar ne lépp lu ñu fi wax rek lu ñu juum ci ñun la lu fi baax ci yàlla la di ñaan ak dégg ak topp di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di encore une fois di nuyuwaat monsieur le maire Serigne Mboup ci confiance bu mu am ci ñun ba dénk ñu lim ñu dénk. waaye di sant tamit équipe technique bi yëpp nga xam ñoo ñuy jàppale Babacar Dieng ñi mu àndal ñëpp ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi di sant di gërëm suñu le secrétaire général monsieur Mbaye Ngom mi nga xamante ne à chaque fois mi ngi ñuy jàppale ci liggéey pour mu yóbbu. di sant Aïda Dieng mu nga xam sonal na ma trop. merci Aïda. jërëjëf di leen sant yéen tam di leen gërëm encore une fois. merci hôpital yeeg dispensaire yi nag. waxi ngeen leen. non yooyu moom dañ ko defaraat instant yi moom je pense que poste de santé yi moom waxatuñ dara. kon alhamdulilah. ok dalal nga sunu xel daal dégg bëgg ma fi dégg coow nag. non doo dégg boo déggee woo ma. jeex na aywa jërëjëf ñu ngi lay gërëm ñu dem service commercial dellu si waat. Publicité sur Jafala FM. waa Kaolack am ngeen chance dëkk ak établissement Touba Ndiapandal Kër Serigne Fallou ñëpp xam ko ci produit de qualité di jaay en gros ak détail ubbil na leen ay buntam ngir tab seen bànneex
yow mi ñuul wala nga xees tubaab ba ci teint clair exil lépp leer jëlal sa gamme ci ay savon ay lait de corps ay parfum de marque ay crème pour cheveux ay greffage ba ci cheveux naturel kon yéen borom salon yi bu leen fa kenn jiitu établissement Touba Ndiapandal Kër Serigne Fallou est le représentant de toutes les industries de parfumerie au Sénégal téléphone 33 941 15 53 wala nga woo Mama Diakhaté Ba ci 77 315 55 15 nit day civilisé te bëgg lu neex ak Touba Ndiapandal Kër Serigne Fallou dem leen ci ba jeex lu ngeen ci soxla woo leen Khadim Dieng ci 77 748 56 56 wala 77 644 00 78 jokkoo leen ak El Hadj Fallou Ba établissement Touba Ndiapandal nekk ci rue El Hadj Abdou Hamid Kane angle John Kennedy caniveau de Gaulle ci marché central bu Kaolack établissement Touba Ndiapandal Kër Serigne Fallou mooy numéro 1 de la vente des produits cosmétiques ci région bu Kaolack Kaffrine ak Fatick téléphone 77 644 00 78 avec l'établissement Touba Ndiapandal Kër Serigne Fallou trouvez votre beauté avec tous nos produits de qualité. Mix, c'est Boussi la présente l'artiste Momo Dieng à Kaolack le surlendemain de la Tabaski Momo foo jëm mu ne maa ngi jëm Kaolack xale yi jigéen ñi pare leen événement bu di mel yéen a cay dem waaye bi dama leen ci convié spécialement ak artiste bi mën artiste bi xew Momo Dieng après avoir explosé le COP 21 des Almadies ne nag maa ngi jëm Kaolack ñu saf-safal ko ba mu noppi xale jigéen di Kaolack yëpp d'accord nañu ne Momo Dieng la ñuy xaar ndax il est le maestro de l'ambiance xale yi di yéeg di wàcc def ay sañ-sañ yu baax ku ñu ko parrainé président Ahmed Benzaloun président du conseil départemental député à l'Assemblée nationale Ousseynou Diop maire de Sibassor monsieur Fallou Kébé président ASC Saloum monsieur Mbaye Ngom secrétaire général à la mairie de Kaolack Docteur Mbaye Gueye adjoint au maire monsieur Serigne Sambatal président du mouvement Sen Diaspo Sen monsieur Cheikh Kandji président du mouvement Natka monsieur Omar Gueye Saloum portable DJ Omay Avance madame Dey Abifal coordinatrice de la COJER communale waa ASC Jambar monsieur Mountaga Mboup président Alliance pour le développement de Kaolack monsieur Ibou Bambara opérateur économique président ASC Super Étoile Adja Ndour directrice administrative Marodi Momo Dieng ak waa Kaolack au cœur de ville sur la nommée de la Tabaski ñu ne bu ne événement dañ ci rendre hommage à ASC Saloum billet yi fu ñu koy jaayee Saloum portable sunu mix c'est Ibou Sila cœur de ville alimentation Medina Baye ñaata la ñu ne dugg bi 2000 francs VIP 100 000 table pour 5 personnes 50 000 table pour 10 personnes 100 000 réservez leen gaaw au 77 439 78 80 wala 77 391 14 63 wala 77 095 04 04 wala 76 394 91 91 sponsor leader alimentation Bon Coin alimentation